mulu ambition ba gis ci coin ba mari jaw ñëkante ka wax la li xew ci coin ba xamna ki to xamna ki nana ki jaay bon ci coin ba ki japp demb ki fassé ki ñi teggé ci coin ba manam dara ubul kenn ci coin ba ak bayyi dubo li journal mi net rom ñu toñ la ki jaay ku loose moy xaritu show yi motax grand yépp def ko way mu lay baddi ci doori li xew coin ba day histoire la bu ori do dem appart gis fa show yi té talu ñu oris Coucou vous sauvez de rafle police, pas mini japou comme dealer, moi j'ai garra pour police. Watch a camel to do I do pay, mon color tous les hands fait y'a better be key. Coinba, est-ce que vous gagnez hamle kaw si coinba? Eh, volen bougou nous demande. Coinba, Boutique bi watch best bu nokko ba ci coin bi ravitaay mo bi assuré même mom do tu ko tolli boutique bi daanu show bi sey na mess rom bu ko tolli and ak faram bi jël suite yobu xaliss bi nosi coin ba serar nga gis jaxa ji fess xana ni ci dewe ku def tok su fess dañu gennon bali ji rek do mu imam be ñu gumbé li am coin ba xajul fi xana ma may len résumé coin ba est-ce que bu ngeen xam li xaw ci coin ba Artiste bu am ben so jappé sa bop star da yoro sax lu jënd dox di ñoo di gaay stable jori akam ti nawetat xam nañ ni ñoko fa am période bobu lañuy neex le ñepp lañ koy nangal mbeuru koñ bi musul ta combat bi defet la am boy bi ragon juru combat be ngi tedd penam koñ ba ngay jidok nit mu ñuul nga mag gis mu xex lolu ya ngoy gis sa koñ kon sip nga ñum demé Sénégal, Sénégal, Ndiaye. Eh, fi, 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 fi. Sénégal, Sénégal, Ndiaye. Wow. Duku karapit ak jaga Ndiaye. Duku koloban lal fuk Ndiaye. Lo soxla ci bagage. Eh, sama way kay. Duku teranga tenga ci ice. Jouer Sénégal, les pingues nice. Haral 18h, Bajanki Djay. Welcome to GALSEN, Simon, tout va bien. Théâtre Sané, football Bokande. Amen, Ella Diouf, Yakasi Mane. Khamoun Bokale, mais comme l'un Kunkande. Fi, Yamagana Djang, Mugala, tout va bien. Lolo Mom, d'un coin remarqué. Pourtant, c'est maman, mon bon, tout va bien. Dégouement. Kendo Cheikh Ahmadou Bamba, merci beaucoup, père.